asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar te di leen balwaq di leen baal ñaan suñ boroom mu boolu ñu jéggal nangul ñu jaamu yàlla yi te jéggal ñu rëcc yi. ñu ngi nag ci weeru al isra wal mi'raj muy weer wi nga xam ni ci la xew-xew bu mag boobu amoon ñu tuddee ko shahru rajabul mubarak mooy weeru rajab mu barkeel mii nga xam ni ci weer yi yàlla gën a barkeel ci la bokk. dañuy wax ne rajab weeru suñu borom la tabaraka wa taala ndax weer la woo xam ne ci la jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi ci la ko yàlla wàcce muy julli ci la ko yàlla wàcce ndax kat weer la wi nga xam ni ci la yàlla dañaañe woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy xew-xew bi jëm muy kazu rajab muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab mu tombeek al isra wal mi'raj muy riñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam riñaanoon nga xamante ni suñ borom tabaraka wa taala moo ko baaxee jëlee ko ci àdduna gi yóbbu ko ba baytil maqdis mu jiite fa yonent yëpp yàlla baaxewaat ko jëlee ko foofu yóbbu ko ba ca sidratil muntaha mu jox ko fa nag julli visité loo ko fa balaas yu bare visité loo ko fa àjjana visité loo ko fa sawara visité loo ko fa place yu bare jox ko yóbbal bu duun muy assalaam muy julli. kon julli mooy benn jaamu yàlla bi nga xam ne yàlla fekkul yonent bi ci suuf di ko wàcceel déedéet yàlla da ko prier ngan ba mu ñëw ba fa moom mu jox ko mu nekkoon juróom fukki julli sa yonent bi muy dem ci boroomam asamaan yi juróom-ñaar bu mu ci romb rek am na yonent bu ko fa doon teeru asamaanu ñeenteel fale Seydina Muusa nekkoon alayhi salaam ba mu ñëwee ba fa moom mu ne ko ñaata la suñ borom jox ci ay julli mu ne ko juróom fukk mu ne ko loolu day war naa ëpp ci sa xeet wi ndax sama xeet moo ëpp doole saw xeet ci kattan ak fan te it yeleen yàlla joxoon dañ ko doon négliger te tollul woon noonu kon tee ngaa dem ci sa borom mu wàññi ko muy jaabante diggante Seydina Muusa ak suñu borom di ko wàññi ba mu des juróomi julli mooy juróomi julli yi nag ku ko def rawatina nga boole ci rawatib ma al faraid yoo xam ne dañ ko fàttaliwaat xëy na jaaroon na fi nga boole kook moom muy rawatib yi nga boole kook juróomi julli yi daanaka day daal di taxawaayu juróom fukki julli yooyu benn julli bu nekk rek day mën a taxawaayu fukki julli boo ko boolee muy juróom fukki julli yooyu nga xam ne moom la yàlla wàcce woon Seydina Muhammad ci njàlbeen yonent bi dellusiwaat waaye nag yonent bi def na foofu ay jaar yu bare yoo xam ne mënees na ci jàngat ay jàngat yu bari mooy ñii jëf yu bari yu ñuy def ci àdduna yàlla won na mbugal ma yàlla yi mbugal ña koy def foofa dem yonent bi dem na ba gis na leen yàlla di boole ci ñi nga xam ne dañ daan yàq deru nit ñeek di leen jëw ñi nga xam ne dañ daan lekk alal ju léwul ak ñi daan mooy yàlla ci njaaloo ñëpp ku ci nekk yàlla dem na ba yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Jibril ba mu won ko ñooñu nañ leen di boole mu jàkkaarloo ci ak ay bëtam won ko sawara mu xool ñi fa ëpp won ko àjjana mu xool ñi fa ëpp moo tax ba mu ñëwee daa dajale jigéen ñi ni leen bu yeboo ngi bëri lu ngeen di saraxe ndax inni ra'aytu kunna akthara ahli naar damaa gis ni waa sawara moom yéen jigéen ñi yéen fa ëpp ba mu demee àjjana tam fuqaraa yi ñu fa ëpp ñu ñàkk ñi gaa yi nga xam ne seen dépense du mat dañ koy lijjanti di ko kolo pour mu mat ñoo ñu ëpp àjjana waaye borom alal yi ëpp ñu fa de fuqaraa yi ñoo fa ëpp te borom alal yi nag ñoo fa waroon ëpp bu fekkoon taxaw nañ war a taxawee ñoo fa waroon ëpp ndax ki am alal moom dem àjjana da ko war a yomb lool waaye nag fuqaraa yi nag ñoo fa ëpp mooy ñambu dara ñoom ñoo ëpp àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee itam lañ fa jàngaat mooy gëm gi ko saxaaba yi gëmoon ndax Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu moom luñ mosaan a wax yonent bi def na ko wala wax na ko rek mu ni dëgg la ku ko wax ñu ni ko yonent mu ni dëgg la du fa nekk sax di xalaat wala muy analyser luñ wax rek dëgg la moo tax ñu tudd ko as-Siddiq mooy aji dëggal ci ba yëfari ñëwee nag ne yonent bi yónnee leen dem naa baytil maqdis ci guddi gi eggagul sax ci dem naa ci suñ borom waaye ci baytul maqdis rek la yem ak ñoom ñu ne ko léegi la commencé di ko reetaan ak yi
baytul maqdis nga xam ne doxe ay weer la ay weer ci gëléem gu am doole yow nga ni dem nga fi ci guddi gi ñëw. nañ demal nag ci Aboubacar ndax waayam ji moom waxati na tey. bañ demee ci Aboubacar ne ko sa waa ji de li mu wax tey moom xanaa nag tey di nga ci am taxawaay bu leen lu mu wax ñu ne ko nee na de dem na baytul maqdis ci guddi gi ñëwaat mu ni leen bu ci boole woon dem naa ci yàlla ci asamaan si ñëwaat ci guddi gi ma gëm naa ko dëgg la te xoolal booba loolu am na waaye waxaguñ ko sax lool te moom dañuy bu ci boole woon ni dem na baytul maqdis jóge baytul maqdis dem ca boromam ci asamaan si ñëwaat ci guddi gi gëm naa ko waxee rek dëgg la te noonu la demee. noonu la demee mooy yonent bi dem na baytul maqdis jóge fa dem ci samawaatul ula dem ci sidratul muntaha jël fa la muy jël ñibbisi kon dëggal gu ko saxaaba yi gëmoon nga xam ne du ñu xalaat laa yataraddadun wala yashukkuuna fi ma qaalahu rasul sallallahu alayhi wa sallam daawuñu sikk sàkka daawuñu hésité ci li yonent bi wax wala mu jëf ko lu mu wax rek noonu la lu mu jëf rek noonu la amul xalaat amul parce que amul limaza amul lu mu wax rek noonu la lu mu jëf rek noonu la ñoom saxaaba yi noonu lañ doon toppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag daal di ñëw indi sëri ca boobu muy julli muy juróomi julli yoo xam ne yàlla moom lay njëkk a seet boo liggéey yomal xiyaam bu taxawalee jaam bi ci kanamam da ko naan li yama joxoon yonent bi muy julli googa noo def ak moom su ca atmee yàlla du xoolaat leneen su ca échecgee dara du baax yonent bi moo tax xam gu mu xamoon njariñal julli moo tax bi muy nokkem yu mujj ya sallallahu alayhi wa sallam dañu assalaa wa ma malakat aymanukum li ma leen di dénk yéen samay donga yéen samay taalube mooy julli gàllawaay bu leen ko fonk bu leen ko sàggane li leen yàlla moomal ci seen ndajoom ngeen yilif ko na ngeen ko jox cër ba mu war a am la leen ca war na ngeen koy def mooy liñ ne woon doon ci waxtaan léegi mooy responsabilité sens de responsabilité ñaar yooyu la yonent bi njëkk a dénk li mujj dénkaane mooy julli ak responsabilité li nga moom mooy li nga am responsabilité lépp loo xam nit am na ca responsabilité rek na xam ni yàlla dana ko laaj responsabilité dafa metti te jun jamono ji moom la ñuy xëccoo gis nga imam bi commencé ci ñi taxaw ci jàkka yi imam bi jiite di wax nit ñi responsabilité la ndax di nga wax nit ñi dëgg ndax doo xool li ci poosu nit ñi ndax doo xool nangam lii bu ma ko waxee du arrangé Matar xaali ndax Matar sama waaye wala lii moo ko defee du arrangé diw dina arrangé diw déedéet yow waxal yàlla wax rek nga jaaral fi yàlla jaarlu waxal fi li yàlla wax yamaleel ñi nga xam ne ñoo topp sa ginnaaw bul xool kii moo am kii moo ñàkk kii la mbubbam diis kii la mbubbam oyof ku ci nekk cër ba mu am war a am ci yow jox ko muy nekk gi mu nekk de ab jullit jox ko cër boobu yamale ñëpp kii bu xewlee demal kii bu xewlee demal bu war a borom wooy mbub bi bu xewlee bu demal ki diis mbubbit bu xewlee demal ku ci nekk cër ba mu war a am ci yow na ko am muy maandu yow mi nga xam yaa jiite tey wax dëgg nag di leen wax dëgg te yàlla tax bañ cee xool lenn lu ci poosi nit ñi kon ki jiite imaam day commencé borom kër gi ci këram ku ci nekk responsabilité ba nga am suñ borom tabaaraka wa taala dana ko càmbar ak ba ca tegu muy julli kon ñaar yooyu la yonent mujjoon na dénkaane nañ koy fonk bu baax a baax julli googu nag xëy na dinañ ci gën a yaatalaat incha allah ci biir weer wi ndax weer wi weeru julli la muy weeru rajab yàlla nañ yàlla yóbbu ca bis bu màgg boobu ca nga xam ne jëmm ju tedd jooju muy Cheikh Ahmadul Fadal radiyallahu taala anhu yàlla nañ yàlla taas ci barkeem ca la feeñoon jamono muy feeñ gu am doole ndax daa feeñ ci waxtu wi julli feeñe kon loolu kéemaanu suñu borom la tabaaraka wa taala rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab طوي لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والتف بنا وخوينا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا صليا على النبي وسلم واقض به حاجة